Salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kum kande bam dalay wax ba legui ma ngi so ko contant ci mum ci annulation bi. Kum kande dafa fekk sénégalais liñ gëna attardé wu mu jaar ci seen xel yi. Déjà xasna len. Mais man lima metti rek du kum kande mum dama contant ci mum parce que yak na seen temps yépp ngeen koy estati goudé ak bëcëk. Lima metti moy instant bi ngeen ni def lool. Yeen porteur de voix sama xol jeex na ci yeen. Ay fallu fi des vidéos. Ay zal. Ay magdi. Ay mambala. Am ñu jël seen ay valise pour def ci nit ñi rétane ben jour rek la mus xalat tv musa def luma metti ci limu musa wax yépp lo wax ben jour la musa def vidéo té neexuma moy vidéo bi mu defone di remercier ay fallu fi des vieux ay ñoo naan dañuy rétane lo gis nga bari na porteur de voix yo xamné wallahi instant bi ñoo tardel sénégal ndax ñom ak site internet di ñoy am mais gaay est ce xam ngeen instant bi ngeen ni may kun kande buzz instant bobu wa kaolak seen marché bi mi ngi bon bari mbënd maang fa essa bobu keur ma sar mbeun mi commencé na fa am ño xamanteni bi ñi ngi commencé tit di ñak seen keur essa bobu nonu élection locale yi am na ño xamanteni bindoguñ pour mëna fal maire essa bobu ministre yaangi sacc xaysu rew mi essa bobu maire yaangi xol nu ñi défé ba té li nga xamanteni bi moy liste bi pour nit ñi baña bindu essa bobu nit ñaangi dé ci hôpital yi di len ay fièvre di len bëgg ray amuñu fuñu teud essa bobu ñi ngi compter ay cas yu dul jeex ci covid 19 bi essa bobu ay nit ngi wara matu amuñu ku len sauver kon suñ waxante deug kun kande mo len upp xel fouf li am ba dess nak moy kun kande luko way wax togn ko parce que forcé wul kenn yeen mom geej mais geej gi man amna droit ni dama koy xar lolou du dara man amna droit ni damay xoti asaman ci est ce que papa kenn momum geej gi yalla momum geej legi suma ko deful lolou ya sama digante sama yalla yonu nit ñi mom nekuñu ci li upp solo moy bu nit waxate waxu dof ngeen jangate ni kuko mayul promotion dina noppi fuñu wara waxe wax ju bari bo fa noppé mo gën est ce que dengen ben serigne mu wax ci kunkande est ce que dengen ben serigne ben kilifa mu prononcer tour kunkande parce que ñoñu dañu mati dañu xam seen bop mais ay comédien yu dof yaq rewmi nek fi nan dañuy def comédie ñom ño fi nek di may kunkande ba so xolé xol ba ci souf sax ñom dañu bok ci combat bi ñu yaakaani kunkande dafa jek jek ni rek ni day xar geej gi quoi pour yeen lool ngeen yaakar wallahi bu ngeen xamone nit ñi li ñuy def ba wax ben wax bo xam day wër aduna du ngeen ne fi di tardé instant bobu yenen rew yaangi xol nu seen rewé jëm kanam ñun sun ndaw yi nekk fi di wax xar geej da ngeen ni merlo nit ñi quoi buñ waxé ñu leen invité ci plateau télé yeen ñi ni ay porteur de voix xuma lan ta tek li ngeen wax tous xamu leen ko ci di may ay promotion ay kunkande fum egg rek yeen la mom deful dara fum egg yeen la geej gi momu leen ko asaman ci momu leen ko suuf ci momu leen ko bu ko doon xar tamit seen yoneeku ci yalla ko mom comprendre ngeen xarnam xarul lol digeentem ak boromam la